mu ne képp koo xam ne gëm nga dikk ak yawmal qiyaam te mooy ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxee man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut mu ne na nga wax lu baax te bu jeexee nga noppi mu ne loolu moo gën ci yow ndax wax lu baax bu paree nga noppi tiyaaba rek nga cee amee waaye soo waxee wax safaan bu ëllëgee yawmal qiyaam mu jural la mbugalam yàlla borom bi subhanahu wa taala kon noppi dana gën léeg-léeg wax waaye waxit dana gën léeg-léeg noppi kon bu boobaa li ngay def mooy nga fexe ba xam ban jamono nga war a wax waaye nga xam ban jamono nga war a noppi jamonoy wax mooy bu fekkee la may wax lu baax la nga wax jamonoy noppi mooy su fekkee la may wax safaan la ma noppi loolu rek nga cay déggee moo tax noppi am na ay njariñ bi ci njëkk mooy ak jaamu yàlla la goo xam ne coono amu ci ibadatun min xayri ana'in waxtu woo noppee luy noppi nga yàgg yaa ngi ci jaamu yàlla ndax feeg yaa ngi noppi ñu ngi lay bindal tiyaaba ndax waxatoo safaan te boo waxatul safaan rek yaa ngi am tiyaaba ndax boo waxee safaan ñu ngi lay bindal bàkkaar kon noppi gi aw yiw rek nga ci jëlee moo tax yónnante ne man samatan naja mucc yépp mi ngi ci noppi da nga mucc ci wax ju bon da nga mucc ci ne yaa fi wax nangam waaye da nga mucc ci malaaka yi di la bindal wax ju ñaaw kon ibadatun min xayri ana'in ñaareel ba ak noppi zinatun min xayri xunya maanaam taar la goo xam ne nii du ak takkaay xam nga léeg-léeg ak taar man na nekk looy takk bu dee jigéen ji mu takk ay jaaru takk seen takk ay lam musóoru takki verre góor gi takki montoor takki jaaru takki seen bu fekkee koy takki seen la te góor war ta takki seen yooyu yëpp ab taar la booy wut mu ne nag boo bëggee taaru yow saxool noppi rek ba sa noppi bëree rek nga taaru waaye daf lay jox hayba goo xam ne nii da nga ko am te fekk sax duhoo buuru haybatun min xayri sultaan ab noppi nit mën na cee nekk buur ndax boo noppee kenn du la dugg kenn du xam li nga noppee ku la warul tooñ du la tooñ ku la warul ñeme du la ñeme moo tax mu ne haybatun min xayri sultaan waaye bokk na ci li noppi mën a maye xisnun min xayri haa'it dalay jox kaaraange goo xam ne kenn du xam fu mu yem waxtu woo noppee rek yaa ngi mucc yaa ngi am sécurité kon nga bàyyi ci xel juróomeel ba nga ca war a jàngee mooy ne daf lay may ñi lay bindal ñoom ñu mën a noppalu raahatun lil kiraamil kaatibin yàlla wax na ko ci alquran kiraaman kaatibina ya'lamuna ma taf'aluun képp koo gis muy dem mi ngeeg ñaari malaaka bii di bind aw yiwam bii di bind safaanam ngay wax lu bon yaa ngi jëw yaa ngi saaga yaa ngi xaste yaa ngi tuumaalaate yaa ngi yàq diggante ci wax lépp mi ngi koy bind boo lëgee ñu ne la yaa waxoon nangam yaa waxoon nangam yaa waxoon nangam nga am faydaay noppi ci safaan woowa yépp di wax lu baax yaa ngay jàng alquran yaa ngay tudd yàlla yaa ngay jubale ay mbokk su ko defee yooyu yépp nekk aw yi wuñ lay bindal kon waxtu woo xamee na noppi nga ci safaan ki lay bindal moom noppal nga ko waaye ki lay bindal tiyaaba moom day sawar di bind ndax kii bind tiyaaba moom dafa sawar ci bind kon na ngeen xam ne noppi tiyaaba rek la ci nit di jëlee ak yiwu àdduna ak àllaaxira waaye ba ca des ku la dàqa noppi ba nëpp mucc satrun li uyubil jaahiliin képp koo xam ne ni mën ngaa noppi sa ñàkk xam nit ñi mën nañ koo xam ndax boo noppee rek mucc waaye boo waxee weeru olof dafa arab yi dañuy wax ne takallam tuhraf boo bañee ñu xam la rek bul wax waaye boo waxee ñu xam ki nga doon xam fi nga féetee xam li nekk ci yow ndax wax dafay génn li nekk ci biir nit ki kon bu jamono tollu fenn fi rek nga bëgg bëri wax jàpp ne lu la neex wax lu la neex def nu la neex mel lu la neex nga koy gisee lu la neex nga koy déggee déedéet del wax lu rafet
te di ko def yooyu yëpp mën nañ koo jàngee ci noppi ak ngëneelam te wax naa la ko benn par benn. man nga cee am ibada min xayri ana, man nga cee am zinatu min xayri xulya, man nga cee am haybatu min xayri sultaan, man nga cee am xisnun min xayri haitin, man nga cee am rahatun li kiramil katibin, waaye satrun li uyubil jahilin. kon bu borom bi subhanahu wa taala ne yow doomu aadama maa ngi lay wax ne sa diine du jub lu dul sa làmmiñ dafa jub. sa diine du jub lu dul sa làmmiñ dafa jub. kon nga gis ne kon diine balaa mën a taxaw am njariñ tiyaaba yang cay am amal la njariñ dafa fekk sa làmmiñ wi nga yar ko jubal ko. waaye maa ngi julli ndax jullit laa, maa ngi woor, maa ngi joxe asaka, maa ngi def lépp lu baax, waaye sama làmmiñ wi du ma ko téye lu ma neex laay wax, su boobaa sa diine ji dafay màbb, du la amal benn njariñ. ndax li nga tabaxoon ci kaw diine yëpp boo demee doo fa fekk dara. ndax ñi nga doon xas dañuy jël seen wàll, ñi nga doon tuumaal jël seen wàll, ñi nga doon saaga jël seen wàll, yow après lan ngay dese dara. kon sa diine du am njariñ fekk sa làmmiñ jubut. moo tax la Xasanul Basri waxoon waa ji bam na ko dégg naa man ngay jëw man nga fiy nekkee mu ne ko man du ma koy liggéey ba ngoon jot ma di la ko verser. nit ko am fayda noonu lay def. loo julli ak loo woor ak loo mën a def ci lu baax te yaraguloo sa làmmiñ dafa mel ni rek yaa ngi root di sotti ci sendal, doo gaaw a sakkanle. kon nañu yar làmmiñ yi bu baax a baax. moo tax borom bi subhanahu wa taala ne yow doomu aadama maa ngi lay dénk nga jubal sa làmmiñ ndax sa làmmiñ wi bu jubut sa diine du jub. mu ne wala yastaqimu lisaanuka atta yastaqima qalbuka, waxoon nañ ko démb, leeraloon nañ ko. lépp mi ngi aju ci xol. fee xol bi defaru wut sa làmmiñ munta defaru, ndax xol bi mooy tëbb làmmiñ wi, li ne ci xol bi rek moom la làmmiñ bi di génne. su fekkente ne xol bi dafa ñagas làmmiñ bi dafay ñagas. su fekkee xol bi dafa nooy làmmiñ wi dafay nooy. mooy ne bu xol setee làmmiñ set rafet, waaye bu xol bonee yaa ngi dégg de làmmiñ dafay daal di mujj ñaaw, di wax lu ñaaw guddi ak bëccëg te du ko yëg, du ko sax garaawal. léeg-léeg nga dégg nit wax benn wax yow mi ko dégg yaay tiit, waaye moom ma ko wax jàppewu ko dara. li tax mooy dafa nekk ci moom. bu sa biir rafetee doo gis lu rafet, waaye bu sa biir tilimee mënuloo gis ci kaw li bi dara lu rafet, lu ñaaw rek ngay gis. moo tax boo jëfee mu ñaaw, boo waxee mu ñaaw. waaye bu sa biir rafetee te mooy sa damir, soo waxee mu rafet, boo jëfee mu rafet, ndax loolu moo nekk ci yow. nit du joxe lu mu amul, faaxidu shay laa yuxti. ku mbaax nekkul ci sa biir munoo génne mbaax ci say cër, waaye ku mbaax nekk ci sa biir mbaax rek ngay mën a génne. bu xol bi laabee set sell, mooy contrôler loxo ba loxo du mën a def lu ñaaw, mooy contrôler tànk ba tànk du mën a def lu ñaaw, mooy contrôler bët ba bët du mën a xool lu ñaaw, nopp ya ak mboolem cër yu nekk ci yow. noonu lay contrôler làmmiñ ba làmmiñ di wax lu rafet, di ko digle, di tere lu bon, yaa ngi dégg de te di ko bàyyi. kon nit ku nekk war naa sonn ci xolam ba xolam yëwan, ndax xol mooy ndab. xol mooy ndab li nga xam ne bu setee rek lépp set. yonent alayhi salaatu wasalaam wax na ko, inna fil jasadi mudga iza saluha salaha al jasadu kullu wa iza fasadat al jasadu kullu ala wa hiya al qalbu. yonent mu ne jëmm doomu aadama am na benn lumb bu nekk ci biir, bu jagee yaram yëpp jag, bu yàqoo yaram yëpp yàqu. ñu ne ko lan la mun a mooy xol. kon nag kenn ku nekk dee may defar xolam. gis nga yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ba ñu xaree dënnam lañ ca génn mooy lumbu seytaane woowu di yàq xol, di la gisal sa bopp, di la rëyloo, di la soxorloo, di la iñaanloo. loolu lépp lañ fa dindi, raxas ko ba mu set. loolaa waral nag opération boobu ba léegi mi ngi am, mais nan lay amee? bokk na ci lay opéré xolu doomu aadama ba mu set, jàng alquran guddeeg bëccëg ànd ak di ko teewlu. bokk na ci lay opéré xolu doomu aadama ba mu set, taqoo julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. bokk na ci liy opéré xolu doomu aadama ba mu set, taqoo istighfar. bokk na liy opéré xolu doomu aadama ba mu set, taqoo di naafila guddi.
ak di saraxe yooyu yëpp dafay defar xol ba mujj xol gi nooy. su xol gi nooyee nag jëmm ji mujj yiw ba booy dox mu yiw booy wax mu yiw boo defee mu yiw. moo tax yonent bi bi ñëwee dañoo raxas xol ba génn ca mbooleem luy tax doomu aadama rëy, mbooleem luy tax doomu aadama soxor, mbooleem luy tax doomu aadama nay, mbooleem luy tax doomu aadama gis boppam wala muy wax naka su doowu noonu. saqahu summa aydan baada hazayni saqahu. yaa ngi dégg de binti saali wa asaahu bi ma asaahu huluman wa asaahu bi hikmatin wa qisaali. kon bañ raxasee yooyu rek lañ fa def mooy jikko ju rafet. kon ab xol dañ koy toppatoo ba xol ba mujj rafet. moo tax borom bi ne bu sa xol setee rek sa làmmiñ set. waaye xol boobu munta set lu dut ba dangaa rus sa borom subhanahu wa taala. munta set fekk erasoo yàlla borom bi subhanahu wa taala. te mooy nga teewlu yàlla ci sa mboolee mi jëf, teewlu yàlla ci sa mboolee mi wax, ci sa wéttaliku ak ci sa wéet. su boobaa borom boobu ngay teewlu mooy mujj def jeexit ci yow. te loolu la ñu wax maqamatul ihsan fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. soo ko defee rek noppalu. kon rusal yàlla rek, boo rusee yàlla rek da nga mujj baax, xol bi baax. su ko defee lépp mën a baax ci sa cër yi. mu tegoon ca ne yow doomu aadama waxtu woo xamee ne ubbi nga say bët di xool manki doomu aadama yi te fàtti sa manki bopp, yaa ngi mooy yàlla di bégloo seytaane. seytaane loolu rek la bëgg. gis sa bopp yow foog ne ku mat nga, koo gis xeeb ko, koo gis ci moom ay ayib. ba nga mënee gis ci nit ayib rek yow boobu nga am ayib, ndax gis gi ngay gis ci nit ki ayib la ci yow. ayib la bu bon boo war a régler. moo tax mu ne waxtu woo xamee ne yaa ngi xool doomu aadama di gisi ayibam, xamal ne yow yaa ngi ci lu neex seytaane, waaye yaa ngi ci loo xam ne nii lu naqadi yàlla la. yàlla dafa bëggoon nga xool sa ayibi bopp te bàyyi ayibi nit ñi. kenn ku nekk jàpp na yaa gën sa moroom, kenn ku nekk xeeb sa moroom, bëgg a teg sa bopp ca kaw. foo ko teg? ki gën yàlla rek a ko xam, ndax ragal yàlla rek la ñuy gënantee. te kenn ku nekk sa degré ragal yàlla rek a ko xam. nit ñi na mën nañ cee seede li ñuy gis ci benn rek. gis nañ la yaa ngi julli, yaa ngi woor, am nga alal, yaa ngi dem Màkka, am nga alal, génn nga asaka, yaa ngi ci mbokk gi di def lu baax, yaa ngi yooyu rek ci lañ mën a sukkandiku na diw ko baax la, ko ragal yàlla la. ndax loolu la ñu sant. nañu tuddal nit lu baax leen xam ci moom te noppi ci ñaaw yin xam ci moom. waaye loola yàlla rek a ko mën a atte, ndax yàlla egg ci xolu doomu aadama ba xam la muy def lan moo tax mu di ko def. kon kuy sikkal sa bopp, kuy xeebal sa bopp, kuy dalal sa bopp, loola moo lay baaxal, moo lay yëkkati ca yàlla borom bi subhanahu wa taala. waaye nekk fi rek bés bu jot ngay xool sikki nit ñi, di xool ayib bi nit ñi, di wax seeni manki mu ne yow xamal ne jaamukatu seytaane nga, waaye jaamuwuloo yàlla. ndax kuy jaamu yàlla borom bi subhanahu wa taala dafay gis ay gàkk-gàkkam, waaye du gis gàkk-gàkki doomu aadama. kon iza nazarta fi uyubi nnaas wa nasita ayba nafsika faqad ardayta seytaana wa asayta rahman. te dara jaru ko gërëmloo seytaane, merloo yàlla ñu ci yàlla musal. ndax seytaane moom waxtu woo ko toppee dee amagul rek. bis bu dee amee rek nga xam ne seytaane dala doon nax. wa maa ya'idukum seytaanu illaa xurura. waaye boo toppee sa borom subhanahu wa taala, waxuma la sax dee, fii ci àdduna rek ngay xam ne dëgg dara gënu baax ci àdduna topp yàlla. dina la may dund gu dal, dina la may sécurité, dina la may xel mu dal, di nga am jàmm. te ëllëg yawmal qiyaam boo dekkee yàlla dugal la aljanna, nga dugg ci kër goo xam ne ay wu jeex la, du too xiif, du too mar, du too am benn problème. waaye boo toppee seytaane yëbbu la safara gëm jëm, ndax loolu la wax yàlla du ma fa wéet. moo tax mu di la galgalaka pexeel. kon nag nañu bàyyi wuññi wante ayib yi, xawi wante sutura yi. kenn ku nekk di gis sa gàkki morom te fekk yaa ko gën a gàkk. wax liibaru jaamur te fekk yaa ngi 100 kilos. wax dëgg yàlla am da ngaa am jot rek wala nga ñàkk jom. nañ ci bàyyi xel. mu ne yow doomu aadama, maa ngi lay wax ne sa làmmin wi waxtu woo ko booyalee mu nekk gaynde ci yow. làmmin
waxtu woo ko boyalee mu soppeeku gaynde lekk la te mooy bëri na ku tinki làmmin indil ko problème bu munta faj ci àdduna waaw wax indil na nit problème ba tàyyi léeg-léeg nga gis ko sax ci waxikati politique yi toog ci plateau caméra yi tiim la journaliste yi cuq la ngay wax rek subaa ñu convoqué la nga naan wallahi tayuma ko damaa juum nii laa ko waxee woon kon koy wax rek waxal loo xam ndekam fii ci àdduna rek boo fi waxee loo warul wax am na fu ñu lay jaarale ëllëg yawmal qiyaam bu la yàlla waxee yaa wax nangam fan nga jëm te yawmal qiyaam ku weddi yàlla tegal la xam nga fii ci àdduna tey bëri na koo xam ne buñ ko convoqué mu dem ñu ne ko yaa wax mun a waxuma dañ koy tegal audio bi rek wala ñu tegal ko vidéo bi mun a ko ci di xoolee ndekam doomu aadama man loolu ndekam yàlla al yawma naxtimu ala afwaihim wa tukallimuna aydihim wa tas'adu arjuluhum bima kaanu yaksibun walaw nashaa'u latamasna ala a'yunihim fastabaqu sirata fa ana yubsirun walaw nashaa'u lamasahnahum ala makanatihim famastata'u mudiyan wa man nu'ammirhu nunakkisu fil xalqi afala taqilun kon ëllëg yawmal qiyaam taxawaay la boo xam ne lu waay di wax nanga ko xam ndax ëllëg danga ko waxaat li ngay seede na la leer li ngay wax na nekk dëgg li ngay wax na baax li ngay wax na rafet ngir ëllëg boo demee ci kanam yàlla borom bi subhanahu wa taala boo ko fa gisaatee mën a siggi waaye boyal saw làmmin lu bon lu la neex wax ba làmmin xëy indil la problème ñu ne dof bi waa kër gi waa dëkk bi dañoo xëy am fuñ war a dem ñu ne ko yow demoo au lieu que mu noppi mu ne dem leen bàyyi ma fi de waaye balaa ngeen a ñëw ku fi nekk xale danaa la rey kon wax na tépp waa dëkk ba ñuy dem ak goj bu nekk ci biir dëkk ba dem nañ ci marché bi kuy jaay buum ñu jënd buum ya ngay jaay mboolem marché bi daal buum nga fay jaay jënd nañ ko ñu daal di ñëw takk ba waa ji moom fañ ko tëral dana ndoxi seen soxla ba ñu wattu du fa jóg am ko ko romb na ko waaye yow lii la dal lu tax mu joxoñ ko làmmin wi ne ko làmmin rek wax rek ma ko teg kon mooy li ñu waxoon démb li Seydina Aboubacar daan wax làmmin wi su ma ko sàmmut mu dugal ma ci pax te yonent alayhi salaatu wasalaam nee na ëllëg yawmal qiyaam ñii dugg safara boo leen xaajoon ñaar ñëpp làmmin na leen fa dugal làmmin rek moo tax Seydina Aboubacar jógee fa wutaw xeer di ko lok bu wax jotee mu wax bu paree logaat ko ñu ne ko lu tax mu ne haazal lisaanu awradani mawaarida suu'i làmmin wi bu ma ko sàmmut dana ma dugal ci pax moo xam ne duma xam fan laa jëm ak moom kon loolu nga bàyyi ci xel moo tax mu ne waxtu woo xamee ne boyal nga sa làmmin rek mu mujj soppandiku gaynde lekk la waaye sa jàmm mi ngi ci sa làmmin waaye sa alko mi ngi ci sa làmmin kon nag bul boyal sa làmmin ba mu alag la sa làmmin wi dee ko tëj ndax yàlla dafa wutal làmmin ay soldaar yàlla bi mu wutalee làmmin tuñ rek ci lañ waroon a xam ne làmmin dañ koo war a tëj waaye yàlla kastee ko fanweeri soldaar ak ñaar 32 ans wër làmmin ba pare yàlla wutalaat ko ñaari kibéer yu koy tëj alam naj'al lahu aynayni wa lisaanan wa safatayni wa hadaynaahu najdayni fal aqtaama al aqaba wa ma adraaka mal aqaba fakku raqaba ila axiri kon su fekkente ne yàlla tëj na làmmin ak ay soldaar ba pare wutalaat ko ñaari kibéer mooy ne ndekete làmmin dañ koo war a tëj ba wax farata jot ñu ubbi ko mu wax su paree tëjewaat ndax buñ ko bàyyee mu boy rek dana tukkal àdduna kon nag nañu sàmm làmmin yi nañu tee làmmin yi góorgóorlu ci bu baax a baax ba tey borom bi subhanahu wa taala di dénk doomu aadama ne na ngeen moytandiku saytaane te gis nga saytaane dafay laxasu ci làmmin dafay laxasu ci bët dafay laxasu ci loxo dafay laxasu ci lépp pour def li bëgg a def ci yow ndax léeg-léeg làmmin saytaane ñalgu ci naan la wax ko waaye garaawut saaga ko xas ko delloo ko lim la wax seeta li gën a bon nga wax ko su ko defee nga di ko wax ak ful la nag yaakaar na yaa ci nekk borom bi ne inna shaytaana lakum aduwwun fattaxisuhu aduwwan saytaane lu mu leen mën a digal du dëgg na ngeen ko moytandiku seen noonu la moytandiku leen saytaane waay jàpp leen saytaane mu nekk seen noonu du seen xarit du seen wëllëree ku ko ci topp mu toroxal la kenn mënu ci dara fattaxisuhu aduwwan borom bi ne
waalamu na ngeen xam annal yawma naka bés allazi bi nga xam ne tuxsaruna dees na leen ca fang dees na leen ca dekkal fii ci moom ilallahi ngeen jëm ca yàlla fawjan nekk ay mbooloo taqifuuna bu keroogee da ngeen taxaw bayna yaday laahi ci kanam yàlla saffan sappe par sappe borom bi ne yéen doomu aadama yi fàttaliku leen ëllëg yawmal qiyaam bu leen dekkalee war leen a fang ngeen war a taxaw ci seen kanam borom def ay sappe allahu akbar ndaw bés bu raglu taxaw ci seen kanam borom war a nekk ay sappe du ngeen ca yam bu ngeen taxawee ba nekk ay sappe ba pare nag wa taqra'uuna alkitaaba ñu jox leen seen téere ngeen di ko jàng saffan arfan kenn ku nekk yaay jàngal sa bopp say téere ba sàngam waxoon naa nangam ak nangam ay la yëwén bu keroog yàlla nekk ne lu baax la woon ba sàngam ba ma demee ci diw wax naa fa nangam ak nangam ba sàngam bi ma gisee diw wax naa moom nangam ak nangam ba sàngam de maa waxoon nangam ak nangam ba diw ak diw jotee ba sàngam maa waxoon nangam ak nangam ba sëyëb diw ba tas ba sàngam maa waxoon nangam ak nangam ba dàq diw ci palaasam ba sàngam maa waxoon nangam ak nangam ba ñaar ñi séqoon kóllëre seen kóllëre ga yàqu da nga ko jàng araf par araf fàttalikul bés boobu waaye bu la dara jaral yàq bu la dara jaral féewale ay nit ci sa lammin fàttalikul bés boobu ngay taxaw ci kanam yàlla ñu dox la sa téere nga di ko jàng araf par araf wa taqra'uuna alkitaaba arfan wa tas'aluuna amma amiltum sirran wa jahran yàlla na ngeen janoog man ma di leen laaj li ngeen doon jëf la ca feeñoon ak la ca nëbb woon sirran wa jahran summa yusaaqul muttaquuna nag ilal jannati wafdan su boobaa nag borom bi subhanahu wa taala ne ñi nga xam ne ragaloon nañ yàlla ba nga xam ne yaroon nañ seeni làmmiñ di ca wax lu baax di ca digle lu baax di ca tere lu bon di ca jokk ak mbokk demit bu keroogee ma rungu leen ñoom ñëpp dugal leen aljanna waaye wa yusaaqul mujrimuna ila jahannama wirdan ñi nga xam ne nag dama leen a joxooni làmmiñ ñu cay xaste di ca jëw di ca tuumalaate di ca wax nit lu bon di ca digle lu bon di ca tere lu baax di ca wax naka su doowut noonu bu keroogee ñooñu ay mujrimuna lañ ay defkatu bàkkaar lañ ay moykatu yàlla lañ ma rungu leen ñuy rot safara benn par benn kon nag kenn ku nekk xadu tey lan la bëgg ci ñaari mbooloo yooyu ëllëg ndax bëgg naa bokk ci almuttaquuna ilal janna wafdan am na yoonu boppam nga sóobu ko wala dafa bëgg a bokk ci ñi nga xam ne yusaaqul mujrimuna ila jahannama wirdan looleen am na yoonu boppam na kenn ku nekk xool yoon wim jaar ndax yoon woowa mooy jaaruwaay bi wala du jaaruwaay ba ku sa làmmiñ rafet xam nga ku sa làmmiñ ñaaw xam nga kuy digle ci làmminam lu baax xam na kuy digle ci làmminam lu bon xam na kon nag balil insaanu ala nafsihi basira walaw alqa ma'azira kenn ku nekk ci ñun moo gën a xam boppam tappale bi jaru ko kenn ku nekk ci ñun xam nga yaay kan danaay faral di wax ne bu guddi jotee ba ñëpp tëdd nga fay sa làmp sangu rek da nga xam yow yaay kan buñ la waxee baax nga soo baaxee xam nga buñ la waxee bon nga soo bonee xam nga kon waxi nit ñi jarul konte na kenn ku nekk konte ci boppam ndax li nga nekkee xam nga ko bu baaxee xam nga su bonee xam nga loo ca nekk ci lu baax nag loo ca baax xeeb ko ndax ëllëg yawmal qiyaam yiw du fa doy waaye loo nekk ci lu safaanu bay boo nga tel caa génn te xam ne ëllëg yawmal qiyaam benn bu safaanu ëpp na faa yëbbu dund gi dafa gàtt dund gi dafa gàtt bés boo xëyee ñu ne la diw dee na kenn mënu ci dara heure boo xëyee dégg dee te yow ba léegi waajoo soppeeku woo préparé woo jàpp nga ne rek dee wagoo mais yow bu na la woon da nga fi dund millions yi at da nga dee bu na la woon yow millions yi at da nga ko dundit millions yi at yooyu moom yàgg-yàgg day jeex ndax àdduna moom lu sori rek da ngaa xamul bés ba waaye kullu ma huwa aatin at fa huwa qaribun wala fa kullu ma huwa aatin rek fa huwa qaribun lépp loo xam ne nii xam nañ bésam rek egsi na ba pare te àdduna moom dara yàggu fi surtout léegi nga xam ne nit ñi dañuy dee comme weñ nit ñi di dee comme ay yoo nit ñi di dee comme xar ya nekk ca darale buuse yi di leen rey ren di rek ñii ñi di leen ren ñii ñi di leen jam
anamu ñu ne dee na lu ko dal ñu ne léegi la lekk ba suur biig ñoo mujjee waxtaan biig joxante nañ rendez-vous WhatsApp guddeeg bëccëg façon dee bu ne nga di ko dégg dafa génnoon léegi doon dem def na accident lu ne nga di ko dégg te ba léegi soppeeku woo tey nga dàq wax lu bon tey nga dàq digle lu bon tey nga dàq jaxase tey nga dàq rambaaj ba kañ bu ëllëgee nga bokk ci ñi nga xam ne dana leen rungu ñu jëm safara wa yusaaqul mujrimuuna ila jahannama wirdan yàllaa ko wax borom bi subhanahu wa taala ne wa afaalukum min allahi wahdun wa wahid seen jëf yi ngeen di jëf yëpp ñaar yi dong la lii dafa nekk waxdu li nekk wahid waxdu mooy lan mooy yàlla nee na képp ku gëm yàlla di ko jaamu sama rendez-vous moom aljanna la wax doo ngoog képp koo xam ne mi ngi julli di woor di joxe asaka ma rendez-vous moom aljanna wax doo ngoog képp koo xam ne mi ngi jokk mbokk di digle lu baax di tere lu bon ma rendez-vous moom aljanna wax doo ngoog maanaam aljanna yàlla nee na uidat lil muttaqin ñi ma rendez-vous aljanna ñi tax ma préparé ko mooy ñi nga xam ne dañ maa ragal kon képp ku nekk ci lu baax di ko def di ko wax sa rendez-vous ak yàlla moom mooy aljanna waid nag mooy tëkku mooy ne yàlla ne na képp ku def nangam ji ma rëq sa digg ku bàyyi julli maa salakakum fi saqar qaalu lam naku minal musallin lu leen dugal saqar ñu ne ñun daawuñu julli daawuñu leel miskin daawuñu yërëm jirim daawuñu jokk mbokk yooyu yëpp yàlla nee na képp ku ko def rek rendez-vous bi mu am ak yow mooy safara kon lépp loo def ci lu baax yàlla xadul na la aljanna ci yërmandeem lépp loo def ci safaan xamal ne safara nga cay jëlee ci maanduk yàlla borom bi subhanahu wa taala kon lu waaye di def nanga ko xam moo tax borom bi subhanahu wa taala ne wa afaalukum seen jëf yi minallahi fa yàlla laale moom wahdun wahid la am na ci loo xam ne dama leen cee dëxal aljanna ku ko def yaa ngi moom bu biir aljanna waaye wa waidun am na ci loo xam ne tëkku la ku ko cay def ta ba woo ko boo ca dee ma attala ci sama maanu sa rendez-vous nekk safara borom bi ne yab na aadama yow doomu aadama inni naka man ana allahu laa ilaha illa ana man rek maay yàlla jaamu ma man dong bu ma booleeg dara laa shabiha lii te bu ma nurooleeg len jaamu guy dëgg mooy jaamu yàlla leneen loo jaamu te doowut yàlla jaamu googu du dëgg te lor la lay jural kon borom bi subhanahu wa taala ne man rek maay borom bi nag ma jaamu nag ma wéetal mu ne genn nguur du nguur lu dul sama nguur laysa sultaanun xayra sultaan yi amul genn nguur gu existé gu dul nguur ak yàlla gi nguur gu ne jaar na fi anamu dañ koy nettali rek waaye yàlla ba léegi mooy malikul dayaan mooy malikul mulki wala mooy malikul muluk mooy buuri mooy borom sañ-sañ bi mooy ki nga xam ne ku def mu laaj la te moom bu defee kenn du ko laaj kooku rek mooy yàlla fa'aalun lima yurid borom bi subhanahu wa taala ne wa man saama lii fi dahrihi yawman aftartuhu bi alwaanin min ta'amil janna képp koo xam ne wooral nga ma benn fan ci sa jamono te man rek ma tax maanaam nga jublu ci yàlla rek mu ne boo lëggee yawmal qiyaam dinaa la leel ci xeeti ñam ca biir aljanna borom bi ne képp koo xam ne sax na génn guddi jaamu ma te yàlla rek tax wa man baata lii laylatan waidatan qaiman kaana lahu sha'nun min sha'ni képp koo xam ne dundal nga ak guddi te sama jëmm ji rek tax man yàlla rek ma tax amuloo dara loo ci gaar mais dañ koo def ngir yàlla borom bi subhanahu wa taala ne danaa la def nga nekk mbir ci sama mbir yi moo tax góor ñi ci guddi rek lañ rawante wa man talabal ula sahira layaalihi képp ku bëgg a kowe da nga foog say guddi waaye bëgg naa cër ca yàlla bëgg naa maqaama yi yàlla di joxe yàlla sédd ma ci bëgg naa bu mën a yàlla wuyu ma te yow yaay njëkk a tëri nit ñi yaa leen di mujjee yeewu da ngay nax sa bopp waa ji mu ne ndaw si boo ko bëggee loo ca financé xeeb ko kon yàlla boo bëggee li mu am loo ca def xeeb ko waaw wa man yaariful matluba yaqir ma basal li ngay wut boo ko xamee rek loo ca def ci yitte ak jot ak góorgóorlu da nga koy xeeb ndax da nga xam li may wut bu ma ko amee ban importance lay am kon ku bëgg yàlla sédd la ku bëgg yàlla waayoo ak yow da nga xañ bakkan bi lal bu nooy da nga xañ bakkan bi lekk gu neex
da nga xañ bakkan bi nelaw ba biddanti waaye dàq nelaw ñëpp di njëkk tëdd ñëpp di leen mujjee yeewu raw leen ca yàlla ay naxaate la ku la ko wax da lay nax yàlla moom li mu yor daf koy jaay mayewu ko dañuy wax ne yàlla ñaar daf koy maye te bu la ko xasee may dootu ko nangu ñaar daf koy able mayewu ko daf koy nanguwaat waaye benn yàlla daf koy maye daf koy jaay mayewu ko ablewu ko dénkaanewu ko ñu ne ñaar yi nga xam ne yàlla daf la koy may dootu ko nangu mooy ñaawaay ak fulla gis nga ñaaw moom bu xasee nekk ci yow nooy gën a màggee rek di gën a ñaaw ndax boo rafetoon sax boo màggatee ñaaw fulla it noonu la bu fulla xasee ne ci yow da ngay am fulla rek waaye ñaar yi nga xam ne yàlla daf la koo dénk mooy am ak taar lu mu bëri boo dundee ñu ne ak rafetoon alal lu mu bëri boo dundee rek ñu ne da koo amoon rek jeex na rek benn nga dee ba ko fi wala mu jeex waaye nag yàlla pour nga am ko moom daf la koy jaay inna allaha istara min al muminina bi anfusihim wa amwalihim bi anna lahumul janna yàlla dafay jaay li mu yor képp ku ca bëgg da ngay góorgóor wa man lam yajidhu lam yajid sayan man wajada Allah wajada kulla shay'in wa man lam yajidhu lam yajid sayan ku am yàlla am nga lépp waaye ku ñàkk yàlla ñàkk nga lépp kon mag ñi dañoo wutoon yàlla moo tax ñu am ko kon nag nañ wut yàlla waaye yendoo nelaw fanaanee nelaw njëkk a nelaw mujjee yeewu ba pare na daga raw nit ñi ci yàlla ay wax la rek ku la ko dégg dalay nax ku la ko dig rek dalay nax kon nañu wuti yàlla borom bi subhanahu wa taala yàlla borom bi defal ñu sutura defal ñu tawféex tombeeg liñ amoon ci waxtu jeex bu ñu ñëwaatee suba ci waxtu wi incha allahu rabbi ñu continuer ak yow yàlla may ñu dégg ak topp te defaral ñu suñuy làmmiñ sàmmal ñu suñuy làmmiñ ba ñuy wax lu baax di digle lu baax di tere lu bon wa axiru dahwana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu